asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu am benn vidéo boo xam ni bii dama ko gendiku ci internet. suñu mbokk Cheikh Tidiane Bitèye di ci waxtaan ak meneen mbokk, ma dégg ca kàddu yoo xam ni yii jaaxal na ma. maa ngi ci wooyit nag boroom xam-xam yi ci réew mi ñu indi ci seeni leeral dina baax. bi ma ko déggee nag li tax ma orienté vidéo bi nii dafa am ñetti téere. benn bi naylul awtaar, al fiqhul maliki wa adillatuhu ak al fiqh ala al mazahibil arbaa. ma dem xool leen. wax ji nga xam ni moom la waa ji di wax ba lañu cee ñëw, bi ma ko gisee dama yaakaar ne ku wax rek la te juum. bi ma demee nag toppaat yeneeni waxam, gis naa ne nag ku njëbur la moom itam. lii xew ci réew mi diir bu yàgg ba léegi ca loola la nekk moom itam. réyu fit, réyu làmmiñ. xasuma ko nag, li ma gis laa wax. mbokk yi, il faut que ñu ragal yàlla ci diineem ji. kenn ku ne yem ca la nga toll lool. ñàkkul laaj yooyu buñ la ko laajee nga mën caa tontu. luy defar njàpp, ba ndox la ñuy jàppee, lan la ñuy takke sëy, nga jéem caayam ndax xëy na saw àlluwa fa la yam. mbokk yi, d'accord naa ci boroom xam-xam bu ñépp xam-xam-xamam kenn nattablewu ko mu taxaw di weddi beneen xam-xam, beneen boroom xam-xam. loolu xëy na mën na koo nangu. waaye am na loo xam ni nit wax dëgg yàlla reewande la gën a nuru. ndax ñetti téere dong nga jàng ko na man naan Cheikh Khalil dafay def ay erreur, Malik dafay nangam, Bukhari ak Muslim. loolu impertinence la, ñàkk yar, ñàkki teggin. xam nga koo xam ni kii talaaq mënu koo wax, talaaq lay wax. talaaq du talaaq, talaaq la. koo xam ni kii aaya alquran bi nga xam ni moo cay wax fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan gayrahu. aaya boobu rek mënoo koo jàng. nga taxaw naan Cheikh Khalil dafa bari ay erreur. lu war nga ne erreur yi taawilaani qawlaani taraddudun xilaaf. nga ne ndax lii jàmm la. hankay jàmm la. ndax ñi nga xam ni ñoo la mën fuuf di la jàngal, ña jàngal ña la jàngal, ña jàngal ña jàngal ña la jàngal, ñoom moom jàmm la woon ci ñoom. ndax loolu lañ la doon jàngal te gisuñu ca lu dul jàmm. nga ne bu fekkee ne nit ki dafa bëgg référé wu, day référé wu ci looloo fi ne di référence nag. kon da ngay wuti leneen te ba fa loolu moom yow. ci référence yooyu moo indi nit mën a julli wàccee ay loxoom, keneen julli
teg ay loxoom ci dënnam. référence yooyu moo indi nit mën a julli tàmbalee bismillahi rahmaani rahim keneen julli tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin te ku ci nekk sa julli baax ci kanam suñu boroom. kon foofooy référence yi. ñu wax nag ci waxu divorce bi nga xam ni moom lay wax tas sëy fase. Cheikh Tidiane bi tey laaj na ko ne ko waaw ku fase sa jabar te amuloo lu dul benn néeg te suñu borom nee na bu ko génnee mu ne na dellu kër ndeyam ak baayam nga xam ni kon kii li muy wax dara la ci xamul day làmbatu rek wax ji nag li ci am importance pour man mooy li mu wax ne su fekkee ne góor dafa fase jabaram nee na te adda ji matagul mu fayli ko nee na amul benn passé loolu wérul looloo li jaral lijjanti nag te leeral ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na salaasun laysa fihinna laibun an nikaaxu wa talaaqu wal itq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ay fonewu ci kenn du ko fowe te boo ko doon fowet mooy wér. nee na takk jabar wacc jabar ak goreelub jaam. kon ki nga xam ni kii dafa taxaw ni jabaram fase naa la baat bi jib dugg ci noppub jabaram génn ci gémmiñam dugg ci nopp jabaram wala mu bind ko leetar bu wér ne moom ci boppam moo bind leetar ba su boobaa fase am na. bu idda ji matee dañ koy mayaat jabar bu idda ji matul mu fayli am na benn fase benn fase. loolu laa bëgg mu leer te loolu mooy safaanu li mbokk moomu di jéem a saxal. dégg naa ko sax mu naan manqué nañu ay point yan point yi ñu manqué mooy am nañu benn fase loolooy point yi manqué. looloo jaral leeral. kon mbokk yi bu leen nangu ko jaxase seen xel yi ci wax yoo xam ni tëddul fenn. ci gàttal ku fase sa jabar ni ko fase naa la mu dégg nga wax ko 8h 8h15 nga fayli ko. fayli nag nee ñu mën na nekk wax mën na nekk jëf. boo wëlbati ko laxasoog moom nga fóon ko wala nga ànd ak moom cib sëy fayli nga ko. waaye am nga benn passé soo ko defaatoon ci bëccëg bi beneen soo moytul da ngay amaat soo ko waxaatee la nga ko waxoon defaat ko am nga ñaari passé. yaa ngi fowe nag diine yaa ngi fowe lislaam yaa ngi fowe lu yàlla teral waaye teewul sa fase dinga ko am. boo ko ñetteelee ñàkk nga jabar. loolu lañu war a def ci bopp nit ñi parce que loolu mooy shariatu nabil Mustafa. kàddu yi ma leen wax nag docteur Ousmane Alxamis wax na ci kàddu yu gàtt. defe naa vidéo bi matul 2 minutes. laaj lañ ko ci laaj mu tontu ci. danaa def lien bi ci benn commentaire ku ci cliquer danga dem ci wax jooju. kooku nag du man ci xam-xam ci wàll woowu rawatina bu ngeen ko dégloo da ngeen fa fekk tontu ci wax yi mbokk moomu loolu mu wax ci émission Cheikh Tidiane Bitèye. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.